بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبع بهديهم إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سين mbokk seen xarit الإمام Mouhamed Camara Diaw ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam di leen ziyaara ci weeru tedd wi ñu nekk ci weeru màgg wi nga xam ne mooy shahrul hajj waaye amaale tamit sunna bu rëy bu nekk ci biir muy al iidul adhiya ñu leen ci ndokkeel di leen ci baal xaq yéen yàlla subhanahu wa taala yal nañ yàlla boole baal jaamu yàlla yi ñu ci jaamu yàlla yëpp yal na yàlla nangu ko cenam toll ci dara junti al Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay ñaan yàlla télé bi yal na yàlla yóbbu ko fu sut njort seen njort bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene rek waxtaani tuuti ci lenn ci njariñu weer wi ci nga xam ne ñu ngi ci ayaam yi ñu dugg nga xam ne subhanahu wa taala junj na ko ci biir téere bi tudd ci saar soo demee ci suratul fajri yàlla ngay wax wal fajri wala yaalil ashr ayaamul ashri yi ñu nekk nga xam ne dafa bokk ci weeru borom bi subhanahu wa taala xormaan nga xam ne yuntal Muhammad bu si daan xare sax bu weer yi teeroo danaan ko wàcceel ngànnaay yi te nga wootee jàmm surtout ayaam yi ñu nekk nga xam ne weer wi ñu nekk fan yi ñu nekk nga xam ne ngëneel yi ci nekk ci jaamu yàlla rëy na lool rawatina takbiriyaat yéen cee war a def tahmidiyaat ya tahlilaat yépp bëgg nañ ci ki ci wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wasila yooyu sàbbaal bëgg nañ ku koy def ci weer wi ñu nekk di weeru zul hijja nga xam ne si la yàlla faratal nga xam ne mooy suñu ponkeel juróomil ponkeel sharia bi nga xam ne yàlla ak daan man istataa ilay sabil ki nga xam ne am na kàttan pour dem fa am moyen baag yépp mu dem mottali ponk sharia am ba nga xam ne digale ni ko boromam la ca des it ki ko mënut it wàcc na ko ba mu koy am ñoo ko def it matal nañ seen ponk sharia ba déggoon seen diggante ak seen borom kon ñu ngi ñaan ya aji yàlla na yàlla nangul leen ñu yóbbu leen ci jàmm ñu waat ci jàmm ba farata yi nga xam ne yépp subhanahu wa taala digle na ko ak yonente ñu mën koo matal yàlla may leen xel mu leer sell bañ mën a matal yépp bi jaay sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam ba ci des mooy nga xam farata ya ngay def rek ca xajji ba te mooy li alquran wax wa man xajja fihi fala rafasa wala jidaar fil xajji subhanahu wa taala nee na képp ko xas xormal di aji ba nga ko yéenee ci sharia ba nga yéenee na fas yéene naa aji rek booba la dog sa digganteeg yow ci xuloo xeex xaste gaaral lu bon yépp war nga ko bàyyi rawatina bu ayaam yi ñëwee comme niñ ci toll ba nga xormal nag mu ne amatul nag fala rafasa wala jidaar boo ko ci defetee da ngay def ay dëye yoo xam ne danga ko war a bàyyi dinaan bu ne teg ci sharia nga war koo def kon yow ma aj yaatalal sa xol ubbil sa xol te nga teewlu borom bi subhanahu wa taala jéem matal farata yi nga xam ne moom la la digal ak sunna yi ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wax yépp sa ngay armale ba ngay tawaaf ngay dem safa wal marwa ba ngay dem arafat ba ngay yooyu yépp nga xam ne sharia dégg na la ko nga jëm koo matal yàlla yàlla matal na la yàlla yombalal leen yépp bi jaay Seydi Wujud sallallahu alayhi wa sallam ngeen dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm fekk fi jàmm yàlla ko yàlla def ci dara ji yonent Muhammad ñi demagul yàlla yàlla yombalal leen bañ mañ ko dem ndax ñu matal seen ponk sharia bu ko defee rek ñu dugaat ci beneen sunna bi nga xam ne dafa làmbale ci biir weer yi buñaa la ndax ajang ci di farata ak tabaski bi nga xam ne sunna la boo xam ne yàlla waxoon yonent Muhammad wa tabi' millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin nee na ko yow rasulillah kat royloo wala kenn na nga topp ki nga xam ne mooy sa maam mu sidina Ibrahima nga xam ne yàlla da koo tagg ci alquran inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan koo xam ne nation la boo xam ne bu jub la musul bokkaale boromam dafa temp ci njub jëm ci boromam musul bokkaale ak yàlla dara moo tax yàlla royloo ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nag ak histoire bi ni ñu ko xamee ak wala ni ñu ko xamee la ci aju yëpp ci diggante boobu maam Ismaïla ci rey ba dama gént pour rendi la nangam ak nangam yooyu yëpp ba rendi nga am yooyu nag tey
sharia ya nga xam ne moom lañ ci def moom lañ bëgg a leerlu laayante suñu biir suñu bopp di si laay suñu bopp di leen ci laay biir li ñu tuddee ak tabaski nag ci sharia moom lañuy wax al adhiya mooy loj sa xar bi nga xam ne yàlla def ne boo ko amee mën nga ko def bu dee amoo ko nag wàcc na la dana la wax li nga xam ne mooy tabaski lan ak mooy lan sunna la wala farata waaye sunna la boo xam ne bu am doole la nag bi sunna seen diggante Ibrahima alayhi salaatu wassalaam moom la wax mu ne tur la boo xam ne bi zabxi fi ayaamil iidi adhiya ci fanu tabaski yi nga xam ne ci la nekk bu jotee ci nga ko war a def tabaski nag ñetti fan rek lay doyle mooy bi fan bu njëkk ba boo ko amee la ñu tuddee gàtt ba mën nga koo rendi bu dee amoo ko ñaareelu fan ba mën nga ko rendi bu dee amoo ko ñetteelu fan ba nga doog koo def bu ñetti fan yi passé nag passé wàcc na la ba déwén ak jàmm boobaa nga koy am moo tax bu ci njëkk mooy xukm yi nga xam ne sharia dala ko teg mooy mu ne bu njëkk mooy nga tabaski ci fan yi tabaski yi bu dee am nga ko ñaareel bi mooy nga xam ne tabaski yi ñu war a jublu nii ak jàmm yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm sunna la boo xam ne mu akkat la bu ñu feddali bu am doole waaye du farata nag ba nga xam ne dangay dem di ko lebi boo ko amut wala dangay dem di ko sàcc déedéet sharia yàlla leen la yukallifu llahu nafsan illa wusaha teguma jaam bi lu mënut waaye jéemal boo jéemee ba sonn amoon nag nga xam ne foofa la yàlla yemale sa wërsëg ci am nga santee ko yàlla wékk sa bopp ci xar bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yóbbaa leen njabootam yépp te xar ma moo ëpp garanti ndax boobu moom yàlla nangu na ko ndax wóorul ndax sa xar bi sax yàlla dana ko nangu waaye bee nga xam ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa rendinoo ñaar ne bii man ak sama jabar waaye bii man ak sama xeetu képp koo xam ne amul te booba wóor na ma ne booba moom kenn du sikki sàkk ne yàlla nangu kooku moom nangu nañ ko falilahi alhamdu boo amul rek wékkal sa bopp ci xar mooma moo tax mu ne sunna la boo xam ne mu akkat la waaye nag xaqul xaadir nee na mu ngi yaayoo ci ki nga xam ne dafa am da koo man am na ko man ko doo ko def ko nag waaye nga xam ne boo ko mënee boo ko amee di ko defit bu dara tax ne jëmmi yàlla rek subhanahu wa taala tax moo tax borom fuqaha yépp lu leen wax ne ki ko am te man ko moom moo ko war a def waaye def ko néye ba nga xam ne di jëmmi yàlla rek moo tax ñetteel ba nee na dañoo sharial ne ci adhiya ni ko yonent Yàlla Muhammad defee woon sallallahu alayhi wa sallam ne ne wa qad daxa nabi sallallahu alayhi wa sallam bi kabshayni amlahayni aqranayn mu ne suñu sang bi sallallahu alayhi wa sallam jël na ñaari xar ci jouru tabaski yoo xam ne yu mag lan suur waaye am ñaari béjjën yu mag benn bii mu rendi ko yéene ci boppam ak njabootam beneen bi mu yéene ko képp koo xam ne ci xeetam yàlla man amuloo ko mu ko yóbbaale ko géew moo tax mu ne mu yéelende ko ca loxoom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy rendi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne zabaxa bi yadihi wa kabara kama jaa fi lxadis ibnu Malik mu ne bi mu koy rendi mu tudd borom subhanahu wa taala foofu nag lim la si jàngal mooy booy rendi waroo fee woo keneen ku dul yàlla beneen koo woo ku dul yàlla am nga ndawal waaye medd la amoo lu baax moo tax wala yuskuru ismallah buñ waruñ fa tudd kenn ku dul yàlla booy rendi sa gàtt bismillah allahu akbar foofu it danañ ñëw insha allah ni ñuy rendee ak ne kan moo war na ko ngay rendee ndax da ngay ñëw rek rendi wala déedéet ndax rendi dafa am ay charte waaw rendi dafa am ay charte ñu bàyyi ci xel bu baax nga xam ne li ñuy def ak jaamu yàlla la ndax yàlla wax na si alquran lan yanaalu luxumuha wala dimaaxuha walakin yanaalu taqwa minkum nee na deret ji intéressé wu ma yàpp wi intéressé wu ma li ngeen ci dere yaag yépp intéressé wu ma li ma ci intéressé mooy bu ngeen koy def bàyyi xel gi ngeen may bàyyi xel man yàlla subhanahu wa taala ak dundal bi ngeen di dundal sunna loolu rek moom ma ci intéressé may yëg seen biir xol yi lii ngeen di def maa tax sama jëmm ji man subhanahu wa taala ngeen delloo ma jëkkal booba nee na loolu rek moo ma ci intéressé waaye yàpp yaag yépp yéen seen njëriñ lay doon man fay ba ma leen fay mooy yéene bi ngeen di yéene itam sell te sama jëmm ji rek tax ngeen jël hadiya bi pour def ko taqarruban lillahi taala ngir jaamoo ko yàlla ngir jege seen borom subhanahu wa taala ak nangu dogalam loolu rek moo tax Seydina
Malik ibn Anas wax na ne ci sharia yi li mu ko shakara allahu tabaraka wa taala ala wafari ni'mati wa jamil loolu nag buñ koy def bu ko yonent bi def pour sant la ci xéewal yi nga xam ne yàlla jagleel na ko ak xeetam sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam murafaan al ghani lil fuqara fi hadhihi al ayyam al mubarak mu ne bu ko defee ñu bàyyi xel ñi nga xam ne ñoo am kàttan ëpp doo ñenn ñi ëpp leen ci man-man ci am mu ne nañu leen di dimbale ñi nga xam ne ay faqir lan ci seen doole ñu leen mën a dimbale koo mën a jëndal xar te yàlla tax nga defal ko koo mën a jëndal ndugg mu togg kazalik nga def bu dee mënoo ko boo ko rendee ba pare nga génne li ngay génne ci sarax nga jox leen ko ngir ñoom it ñu mën a am lu ñu dundee ndax loola wa muwafiratu ni'matullahi te nee na wa jamilun la ne loolu rafet la te day bokk ni ci xéwlu yàlla yi nga xam ne yàlla moo la ko jagleel waaye dundal la goo xam ne dañ koy dundal sunna yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam léegi dëgg tabaski nag liñ ci tuddee mooy charte yi nga xam ne mooy yi wér yi nga xam ne boo ko defee amaana jaamu yàlla gi ngay bëgg a def yàlla dina la ko nangul mooy shurutu saxiixatuha yi nga xam ne mooy wéral jaamu gi nga xam ne ci ray bi ba ca fees ba ca yépp nga ciy dugg da nga am charte yi nga xam ne boo ko defee rek sa tabaski dina baax masha allahu taala moo tax sharia di la wa yusturu fii sihatu adahiyat xamsu shurut yani juróomi charte la yoo xam ne sharia wax na la ko boo ko defee di nga am sa tabaski bu wér ba ci njëkk mooy an niyatu li adahiyati qurban ila allahi azza wa jalla mu ne tabaski bii ngay bëgg a rendi boo ko na nga ko def rek ci yéene ba sa biir xol fas ne lii kat maa ngi koy def ngir jaamoo ko yàlla subhanahu wa taala ak jege ko moom borom bi subhanahu wa taala wa kullu xurbatin taxtaaju fi saxatiha wa xabulu illa niyat te yonent bi def ne bépp lay jegeloo yàlla munul jege ga munul am lu dul sa yéene bu njëkk dafa sell sa diggante ak sa borom moo tax bu ko def ngir puukare bu ko def ngir ëppale déedéet mais même ku ndaw ki nga xam ne xar bu ndaw la yor a bëy la yor wala xar bu jigéen bu ndaw la yor waaye moom yàllaa ngi xoolul rëy baag nangam ndax bu doon xool rëy jël na gileem wala nag dëgg jëmmi taqwa bi nga xam ne moom ngay jege sa borom moom loolu moo ko ci intéressé sallallahu alayhi wa sallam wax ne ne innama al a'malu binniyat wa innama li kulli amrin ma nawa nee na lépp lu ñuy def rek nañ ci ànd ak yéene bu sell te teey suñu digganteeg suñu borom ndax yàllaa ngi nangoo mbir yi ak wala jaamu yàlla yi ci yéene yu sell yi ñaareelu sart bi an takuna min al ibli aw il baqari aw il daani aw il maazi fala yajza gayraha hadi al asnaaf arbaa ñeent yi nga xam ne moom lan la sartal pour nga tabaskee ko bu dul ñeenti bu xayawaan yi boo ko defee amu tabaski ba ci njëkk mooy sart bu njëkk an yakuna min al ibil bu amee gileem mën naa tabaski gileem yi dana la wax at yu mu am nga mën a tabaski beneen ñaareel ba mooy dana la wax nag it mën na tabaski nag it dana la wax at yu mu am mu mën a tabaski ñetteel ba dana la wax xar moom it at ya muy am ñeenteel ba yi nga xam ne moom mooy gàtt bi ñu war a tabaski al maaz mooy bëy kon ñeenti xayawaan yii la sharia wax moom nga mën a tabaski kon petax ak ay picc ak ginaar yëpp mënul tabaski moo tax ba ci ñetteel yu mooy ñaareelu sart bi ñetteelu sart mu ne an takuna adaxet salimatu min aybin bi yanqasu lahm aw suxmi mu ne bokk na ci sart yi nga xam ne pour ñu nangu la sa tabaski bi ngay def jaamu ko yàlla mooy li ngay tabaski na nekk koo xam ne ku mucc ayib la bañ a am benn ayub ci ayub yi nga xam ne dañ koy ayubal ci tabaski na boo ko bu ko amee mënul tabaski nga mucc mu mën see mucc lax mi ci yàpp waag waaye sax mi mu mën a nekk bañ a nekk koo xam ne ko làpp boo ko defee yejji fihi l muib bi ma zakar boo ko defee ayib yi nga xam ne wax nañ ne bu nekkee ci xar bi mënul tabaski xar bi bañ koo am ndax mu mën a am bokk ak charte yi méngoog sharia yu la wax sallallahu alayhi wa sallam wax na ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mu jëlee ci ibnu arabi radiallahu anhu mu jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne arbatu la yujza fi l adahiyat al awratu l bayin awruha wal maridatu l bayin maraduha wal arjaau bayin dalluha wal kasiratu lati la tansa mu ne ñeent yi mënul tabaski foo ko gis xar mi nga xam ne patt ba dafa leer ba ñëpp xam ne xar mi dafa patt wala bëy wala nag wala gëléem kooko mënul wal maridu mu ne nag wi wala xar bi wala gàtt yi mu ne ñeenti gàtt yi mu ne tëj bu ci am feebar ba nga xam ne ñëpp xam ne dafa feebar boobu it mënul tabaski bu dee bëy wi kadalika noonu la moom it wala arjaul bayin bu dee dafa làpp om ba loof boobu it du mën a tabaski
wal kasrat wala boo xam ne dafa damm boobu it kazalika mënu tabaski kon nga xam ne ñeenti yu mbokk mooy nga xam ne moom la sharia chartante nga bàyyi ko xel booy jënd sa carte nga demoon koo seetlu bu baax loolu la leen indi loon ci leçon bi ñu ngi leen di joxaat daj daje insha allah beneen yoon in uridu ila islahan mastata'tum wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.